ñuy soññee màggal gi fukki fan ak juróom-ñett waxoon naa ko ci tabaski bi ni sëñ bi nee na du wax ni moo gën tabaski, du wax ni moo gën korite, du wax ni moo gën tamxarit, du wax ni moo gën gàmmu ndax bi la ko fekkoon, waaye ku di murit te yaakaar ko day bisu màggal gee gën ci yow. sëñ bi it moo waxoon ni sama bis bi ku ci ànd ak man fii ci àdduna ëllëg danaa ànd ak yow dugg aljanna. sëñ bee ko waxoon maanaam bisam bi bu dikkee ku ci yëngu ku nekk def naa la ab soppi donte yow defuma ko. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni fa man ahya sunnati faqad ahabani, képp ku ngeen gis muy def li ko yàlla digal te teg ko ci sunna sama soppee ngoog. te fa man ahabani kaana ma'i fil janna, ku ma sopp ku nekk bu ëllëgee maa ngi yow ñooy ànd dugg aljanna. kon mu góorgóorlu ci bis bi. nangoo naa ci Sëriñ Saaliw mu ni jaay kër day màggal gi toll na ko foo xam ni jaay kër du mbiram, waaye su màggal gi jub si woon te mu mel ni li mu war a natt ci màggal gi war ko caa def jafe na kër gu mu am dana ko jaay dugal ko ci màggal gi. loolu nangoo nañ ko ci sëriñ bi. nangoo woon na it ci moom mu wax ni bis bi sëriñ Abdou Lahad di yeewi nit ñi màggal si woon ngir ñuy dellu si waat ci seeni kër bis boobu laay tàmbalee waajal bisu màggal gi del si déwén. kon nag màggal gi foofu la toll, ay doomam foofu la toll sëñ bi nan doo ngay nañ ko xam te waajal ko. màggal gee gën ci ñun lu mu mën a doon. màggal gi it bu xasee raw loo mën a amati mën ngaa amab yool, waaye amaat yoolu màggal day dil si doo mënul sa bopp nag gi nga dëgmal fasal yéene loo am def ko ci. kon màggal gaa ngi noonu yu ñëw yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm nu dugg ceeg jàmm, te bu ñuy dellu si ci jàmm yàlla nañu andiwaale yoolu màggal ak fu waaye mën a bàyyi ko. waxoon naa ko ci korite gi ni sëriñ Saaliwu moo na waxoon ni bi sëriñ biy dem danoo booleeg sëriñ Amsatu ñi ko dénk naa la njaboot gi, waaye nag bàyyi naa xel ndénkaane sama bis bii muy fukki fan ak juróom-ñett lépp loo xam ne doom la muy sama doom te nekk ci kaw suuf digal naa la nga dugg biir këram toog ak moom soññil ma ko, waxoon ko ni maa la joxoon digalal nga soññil ma leen ñu xam ni sama bis baa ngi nii. sëriñ Amsatu loolu da ko daan def fu màggal gi jotee bu ñu nee suba la kërug sëriñ doomi sëriñ Tuubaa jub dana fa dugg tooga yow ne la sa waajura ma waxoon ne la bis bi bu dikkatee naa ñëw soññ la, kon nag def naa la ma sa baay digaloon dem naa maa ngi ci kanam. sëñ Moustapha Sy toog naa ci kanamu sëriñ bi te sañtu lagan bu njëkk ba mu ni sëñ Tuubaa day waxoon na fii ci njaareem ni sama bis bii nga xamante ni mooy fukki fan ak juróom-ñett ku bëgg naa ku ne am fi kër, ku fi mënta am kër na nga am pàkk boo xam ne bu màggal gi ñëwee da nga fa daje ay mbooloo di la fa topp, foo xam ne bu bis bu dikkee nga dajale fa mbooloo ñaar mbaa ñett di leen jox ndox mu ñu naan te la jàpp ni jox leen aw ñam wu ñu jëfandikoo danaa bàyyi ko ci sama barab bi dox sama tànk ba dikk xool la xool ña ngay bëggal bu ëllëgee maag yow la. loolu ci kanamu sëriñ Saaliw la ko wax. waaw kon nag benn bis képp la, bis boobu nañ ko bàyyi xel te ñu ngi ñëw yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu koog jàmm te yàlla jox mu xéewal yaatu ci daraja borom màggal gi ba nu mën koo màggale ni ko borom bëggee. sëñ Moustapha dalaloon na xelu